c'est ki daal président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique ci général quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902 mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñamaat fi nu xaaral ma xam kii woote bëgg jot président de la République kooku kan la war doon fan lay woote. Salaamaaleykum. Oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Oui, mon directeur. Bon. Et alors DG. waaw boobu xale bi nga waxoon pour ma topp ko voilà jot naa jël numéro ma envoyé la ko wala waaw. Ngor la waral sa woote ci biir pale ci waxtu wi ñu toll nii. waaw gannaaw ba ma la jaajëfalee sant la gërëm la di la wax ni rek dama soxla woon président. ndax nii nag président dafa xaw a jàpp. ah dafa xaw a jàpp. ndax boo amee message boo jàllale moo ma ko joxe soo yàlla rek jot. ah kon c'est la même chose. ok bismillah. d'accord bon dafa am rek lu ma seetlu. mu nekk lu doy waar ci réew mi. ci réew mi. oui Sénégal. oui ma xalaat ni que su fekkee jot naa président waxtaan ci ak moom. je pense que dana nekk lu ko soxal. waaye dina nekk aussi lu soxal lii di askanu Sénégal. loolu lan la comme waaw muy am na série yu ñuy dawal ci télévision yi. mu nekk série yoo xam ni macha allah yu am solo. waaye léeg-léeg ñu wane ci série loo xam ni. dañ ko war a wane ci YouTube. wala ci cinéma. wala ci beneen télévision bu dul télévision boo xam ni télévision sénégalaise la. bu réew mi la te askan wi waaw bu réew mi la. te nit war a mën a toog ak njabootam di ko seetaan. mu nekk loo xam ni non seulement mën na orienter société bi. et puis mën na jox xale yi beneen idée boo xam ni. bokkul ak bi ñu leen yare woon. ah waaw wax dëgg yàlla réew maa ngi toj moom. réew maa ngi toj. vraiment te soo ko waxee. ñu ni da ngay sànni xeer. wala da ngay saboter. wala da ngay yàq c'est parce que xëy na foofu la ñuy gisee. waaye te xam nga série yi lu ci bari boo gisee ci appartement lañ koy defee. moo taxit jabaab yi am ci réew mi yëpp ci appartement lay amee. donc kon yow dégg nga fi may wax. bu baax boo tax nag ni bu fekkee da nga bëgg a def série waaye kenn bañul nga def série. waaw mais li nga war a dagg maanaam mu doon loo xam ni lu doy waar la mais dafa jàllale ko ci YouTube. waaw waaw te YouTube sax soo amul connexion doo ko seetaan. te sëñ bi dogguma la sax gis nga même sax gis nga YouTube. bu la neexee du ma ne la sax lu la neex mën nga ko faa dugal. ndax image dafay des. te ëllëg mën nga am njaboot. te loolu dem ci YouTube ba dootul deñ. merci beaucoup te it ma dolli sax rafetal ko. mais bu dee ci sunu télé ñun. yi nga xam ne mooy yi waa kër yi di seetaan borom kër yi ak seen i njaboot. foofa la fa war a dem nan ko rafetal. te it ma dolli la ci leen. ñu ci bari dañu daw bëgg a siiw. bëgg a siiw surtout jigéen ñi. surtout jigéen ñi. waaw siiw baax na. waaye bëgg a siiw bu taxee nga joué loo xam ne si bu sa giirub dund du fi jóg. te sa njaboot da nga dem ba am ay sëtëki sëtaat ñu di la ko tegal. su boobaa war ngaa seetaat bu baax la ngay def. baaxul moo taxoon ma bëggoon a wax ak président ni ko. baaxul mbir mi waxuñu nañ ko fi jëlee mais nañu ko rafetal. waaw mu rafet. nañu ko rafetal ndax dëkk boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba dafaa nekk. maam El Hadj Malick nekk fa. ay nit yu baax tëdd fi. lépp lu ñu teg ci télévision yi. war na nekk ay image yu rafet. waaye nag yii ñuy teg ci télé yi jamono yii ñu toll. xale yi di ko seetaan nekk na mbir yoo xam ni mi ngi orienté suñu société te nag ko wàcc sa ànd boo yëg fekk ci borom. sëñ bi wuy ma gannaaw wax nga lu am solo ba pare bu fi nekk di yokk yeneen ak di taawee wuy ma sëñ bi wuy ma non déglu ma rek dama lay wax wuy ma laisse-moi terminer dama lay wax rek wuy ma wax nga lu am solo ba pare bu ci yokk leen di ko yàq dégg nga votre correspondant peut-être xam nga am na benn